fugu jaay bu ñëkkon bo gisé kenn nga ko jënd ñu bari dañ ko doon jënd ko cheikh ak yi wala ñu dem prêt-à-porter mais légui patron yu Macky Sall yi nga xamne ñom ño gëna upp xaj Sénégal fi lañu ñëw ci Colobane di jënd ci aywa man la Modou Mamoun Dieng nek marché Colobane nek fi délégué secteur familial bi légui depuis 89 ñi ngi ci mais marché bu am impact la parce que buñu xeyé ñi fi xey il y a des millions de personnes ñoo fi xey man nga xey sans xaliss bo ñëw ñu labal nga jënd nga jaay ci sans ci nga délo wacc dal yi ni muy bari da ngay gis dafa am ay yo xam day yaq am ay pat am yo xam ni gauche yi du ñëw ñuy droit yi ñëw yi du baax dañ koy gënë tek ko mo waral poupel bu mbali bi ngay gis ni buñu nekké nak dañuy avancer mo won la nga xamné ñoy grossis yi won la ñinga xamné ñoy waccé comme neri won la détail yi won la ci lu bari lo xamné dal fekk na nga bëgg xam di nga ci xam lu bari bari man la ko expliquer ok ñu dem on va voir ah dinañ fi am ballo tisset dinañ am ballo sorte dinañ am ballo robbu dinañ am sac dinañ am dal comme ni dess na am mbaaji dess na am simis bo xamné pour simis jigen la non lolou mom dañuy wax santé pas ci fournisseur bi rek ki koy tak ci usine bi ko tak moy bax way du tiagne ci dekk bi parce que fugu jami da doon lo xamne meun nga jëlal ci dekk bi jël ci dekk mu ñett dekk nga tak ci ben usine andi ko defé nak santé pas premier bi meun na nek soit bu rafet deuxième bi ñew di ñogan non dal la liggey bi demé dañ da koy dédossier sax té fokk nga jox leen seen xaliss lolou mom du jeex du xaj waaw lolou mom bar na ci business mom amul limite wa business bi amul limite amul bude dalu xale 3000 jaay juni fi manam lo am ñew lo am rek bo ñew da ngay liggey fekke nga bëgg liggey bagage mom dara yombu mais Colobane no indi am do fi indi ci xaaliss bëgg dalu façon bo bëgg man nga ko ñu am sans dépend nak ci calcul bi nga bëgg wa ndax da ngay gis dalu bo xam day certi magasin do ko mëna am nga ñew Colobane nga am ko moy da li ngi koy jënd ci magasin tay dalu marque lay do fugu jaay bu ñëkkon bo gisé kenn nga ko won jënd ñu bari dañ ko doon jënd ko cheikh ak yi wala ñu dem prêt-à-porter mais légui patron yu Macky Sall yi nga xamné ñom ño gëna upp xaj Sénégal fi lañu ñëw ci Colobane di jënd ci